kon kenn xam naa ne bu dee bakkan yi moom xam naa dinañ bëri ginnaaw papaam wax na fi bu ñu bëree 5 minutes te daanuma ñu jël bakkanam moom bu ñu naree jël bakkanam aussi tamit day metti nañ leen defal ñaanal leen nañu ñaanalante jàmm ñaanalante loo xamante ne moo am solo moo am njëriñ lii liggéey la liggéey boo xam ne kenn ku nekk da ciy tedd am lu mu jël yóbbu ko ci këram ay bakkan soxlawuñ ko foo la kafree te incha allah bu neexee yàlla bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan ko te sax bu xeexee ma duma ko bu bëree ma daan ko man nag li ma bëgg man dama ko bëgg a duma ba pare daan ko duma daan ko. nga duma Boy Niang ba pare daan ko mën nga lool. dama ko bëgg a duma ba pare daan ko. est-ce que mën nga loolu. dama ko bëgg a duma daan ko. mën nga loolu. dama ko bëgg a duma ba pare daan ko. Boy Niang ku ñuy duma ba pare door a daan la. dama koo bëgg a duma Babacar xanaa yow yaa ngi may déggoo ma dama koo bëgg a duma daan ko. aywa maa ngi leen nuyu bu baax a baax Balla ngay bëreeg mbër boo xamante ni comme ni ma ko laajee démb rek noonu laa la koy laajee wala loolu laa la koy laajaatee depuis combat bi taxaw ba léegi dafa am engagement boo xamante daf ko jël ci combat bi ànd ak détermination bu mat sëkk fu ngeen tase moo ngi jéem a heurter sa sensibilité lan ngay dalal sa xelu supporter par rapport ak Boy Niang li nga xamante ne moom lay waxee minimiser say qualité comme ni ma ko waxee parce que buñ gisee buñ defee jàngat ci ay waxam jàngat boobu lañ mën a loolu lañ mën a gis minimiser say qualité di heurter sa sensibilité maanaam mel ni benn Lamine lay taseel lan ngay dalal say xelu supporter. waaw man li may wax rek xam nga àdduna moom c'est-à-dire gis nga wax sa mbaaxu waaye yàqul dara sa mbaax man dama ko may sens ñaari defet la tegale maa ko may sens amul lépp loo xamante ne rek bu may wax moom bu may wax na ma waxal lu baax ak lu rafet moom dafa ma war a respecté jox ma cër bëri naa fi mbër bu ne mais li ci am solo xam nga mooy lan ku ñu may sa sens da ngay réglé te yem te xam ne dañu laa may sens palmarès boole wuñu victoire boole wuñu kase boole wuñu xam nga la moo ñu boole bëgg a bëggal amateur yi moo ñu boole mais du daree laam moo ñu boole amul lenn non soxlawu ma mu xam moom bu ma respecté mais bu bis baa dama respecté loolu maa koy liggéey maa koy jëf Balla Gaye numéro 2 maa ngi lay nuyu di nuyu Géejawaay gépp Balla Gaye numéro 2 démb dañoo seeti Boy Niang maa ngi nuyu le premier magistrat de la ville de Géejawaay tey gis nañ ko ci bis bi ak Géejawaay gépp waaye Balla Gaye démb dañoo seeti Boy Niang numéro 2 ñu gis ko mu xaw wàññi poids ci combat bi biñ ko dikkee suñu micro laaj ko nee na dafa pare pour jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2 dafa bëgg koos combat bi ak yow dafa bëgg a jàkkaarloog yow ci xeex bi dafa bëgg a jàkkaarloog yow ci bëre bi est-ce que Balla Gaye numéro 2 pare na pour koos combat bi ak ki nga xamante ni mooy Boy Niang ndax premier kàddoom bi mu njëkk a wax mooy bay may Balla Gaye 1 minute bu Balla Gaye ñëwul mu dem ba ci yàgg changé li nga xamante ni mooy communication bi est-ce que pare nga pour koos combat bi. waaw mais xam nga lamb moom lamb li jëpp am solo mooy ku jël avance di nga bëre di nga xeex loolu jarul laaj bëre ak xeex lañ wax waxuñu bëre simple de bëre ak xeex dana xeex wala dana bëre moom na ngeen ko doon laaj question bu am solo mooy est-ce que Boy Niang mos ngeen koo gis mu jàkkaarloo mbër am njaay joxal jóob c'est plus important mooy loolu am njaay jox jóob mosoo leen koo gis ah kon am na yoo xam ne nit bu koy wax day nax boppam ay lu ma ko guuxal moom xanaa ñëpp ko guuxal moom lu ñu wax mu ne dañ ma guuxal moom moo xam moo guuxal àdduna bi yëpp yow combat boo am ñëw dañ laa guuxal te yow bu arbitre sifflé doo def li la war xam nga laa koy xamal na préparé lu bees li muy waajal ma ñëw ma defaral ko loolu moom solo te bu mu daw génn saako yi te bu mu daw dem syndicat jërëjëf ñu dégloo gaay jërëjëf Balla maa ngi lay nuyu bu baax a baax di la siyaar démb dañoo dem Boy Niang ñu jëli ji ko nee na li mu sekk ak yow
dina ko def mooy nee na dafa bëgg combat bu diire ngeen di ànd di nàcc di faju ji di dem di ñëw nee na loolu mënoo cee mucc te dina ko def ak yow jëflante yow ngeen ànd dem ardo ñëw parce que mosoo ko ñam. xam nga dem solo mooy li ma la wax rek laa lay waxat ku mu sa taxaw am njaay joxul jóob man boo waxee say wax du ma la comprendre man question yi laa koy waxaat pour mu ñëwaat ko papaam dafa taxaw ne 5 minutes bu bëreeg man daanu ma mu joxe bakkanam mu ñëwaat def première signature ne papaam dafa baax moom 1 minute fu ma nekk man mu fekk ma fa duma ma daan ma moo ko wax waxaat amul góor ca wax ja sportif au niveau nga sport am doole am fit loo wax da nga koy def man nag ci leen koy waxee 1 minute yooyu ma may dinaa ko xaar bu ñëwul fu mu nekk ma fekk fa duma ko daan ko ñibbi. Balla Gaye numéro 2 ñu ngi lay félicité di gis Guédiawaye ñu ne àndee topp sa ginnaaw ñu gis mbër yi ne dañoo mën a xeex yëpp bi ndege yow dangaa dugg seen gàddu duma leen daan leen te dañoo gis combat bi waxoo ci wax xeex lu wax da nga mbapat adversaire yi benn toll wala da ngaa jàpp ni bëri bi boole mën a génne ci combat bi. xam nga nag yéeg léeg-léeg dama yaakaar na ngeen di bëgg a fàtte Balla Gaye numéro 2 lu mu def ci làmb damaa bëgg ngeen di bàyyi xel loolu c'est pas n'importe qui ci làmb loolu yàlla def na ko man seetaan ngeen sama ñaata combat man musuma xam palmarès su Boy Niang yàlla xam na loolu mais jour bi nga xamante ne dama seetaan palmarès am ak sama palmarès tu m'as déçu vraiment je suis désolé mais tu m'as déçu xëy na nag bëgg ko may sens rek ak bëgg ko may xaalis moom boole ak moom ak lu amateur yi bëgg duñu benn ci dara te bu at bi sifflé di nga xam ne duñu benn ci dara non c'est moi le plus fort de tous les lutteurs loolu yàlla def na ko maanaam yaa dàq bëri ci mbëri su ma la dee 2 c'est moi Balla Gaye 2 je suis plus fort que tous les lutteurs oui c'est ça. mi ngi ñëw. ma ñëw Balla Gaye 2 maa ngi lay nuyu di la ziar di la ñaanal jàmm di ñaanal sa adversaire jàmm Balla Gaye 2 ñu bari dañ doon wax naan Balla Gaye 2 amul état de forme tey ñi gis Balla Gaye 2 ak ni mu mel nii ak li mu indi supporters yi tey lan nga ñuy wax le 1er janvier loo mën a jëflanteeg sa adversaire sa état de forme bi nga indi tubaarkàlla macha allah. waaw liggéey la rek xam nga liggéey boobu yëpp mooy boo respecté say encadrement respecté say supporters respecté say am di jàmm s'il te plaît respecté say supporters respecté ñu lay ñaanal respecté ñi ngay àndal moo tax man toog di nelaw waruma lépp lu may def fulla ak fayda laa koy defee ak jom ak ngor ndax damay kilifa yi topp sama ginnaaw damay ñaanal di sonn ci man liggéey ba dee te li ma leen waxoon démb tey laay waxaat mbër dootuma yëpp ci Sénégal incha allah bu neexee yàlla. jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di nuyu bu baax Balla maa ngi lay nuyu waaw mais du dégg quoi Balla maa ngi lay nuyu waa di la wax ne bii mooy sa 9e fois ngay dugg Guédiawaye Balla maa ngi lay nuyu Mamadou Diouf TVA maa ngi lay laaj benn question bii mooy sa 9e fois ngay dugg Pikine dugg nga fa 8 fois am fa 6 victoires ak 2 défaites bii mooy sa 9e fois nga fay dugg te boo génnee fa nga jëmaat Balla lan nga pare pour indil ko li nga xamante ne booy ñaar ci lu teng lu ko xamante ni nit ñi mën nañu koo séntu bu ñëwee téye boppam naka ngay réagir. waaw xam nga fu nekk nii wax bi daanaka lépp jeex na ay at lañ doon wax ay weer ñaari weer ñetti weer benn weer ba une semaine motatu sax semaine maa ngi koy ñaanal jàmm moom suma adversaire ak salaam di ko ñaanal moom ak famem di ñaanal suñu père Gaston yàlla dafa ko jàmm di ñaanal yaay Boy Niang jàmm plus important je l'aime beaucoup mère boobu yaayam dafa ma neex xam nga lu tax dafa méngoo ak suma yaay dafa méngoo ak suma yaay
yaayam mosoo ko gis mu wax lu ñaaw yaayam mosoo ko wax mu lu bon dama ko bëgg j'aime beaucoup te incha allah Boy Niang maa ngi koy waxal ne moom bu ko neexee ku daan na seet yaayam te man dinaa seet yaayam incha allah waaw ku daan na seet yaayam ndax man damaa bëgg yaayam j'aime beaucoup maa ngi sant suma yaay di ko gërëm ndax li may gis suma yaay rek laay gis yaayam ko maa ngi ko ñaanu jàmm. léegi waa Lamine c'est que man xam. na ma dimbali mu tontu ma ci. fooru Boy Niang lan mooy fooru Boy Niang Balla Gaye. maa ngi sant ñëpp di gërëm ñaar. fooru Boy Niang mu ne lan mooy fooru Boy. waaw Boy Niang champion la damay wax nag waaye li may wax lépp dëgg la mais Boy Niang champion la ndaanan la mën na bëre mën na xeex te du ragal te une minute maa ngi koy xaar ñaa une minute maa ngi lay xaar. mais Balla mooy ma laaj la leen démb xam nga dama la daan gis ak ay kagul mais ñoom démb andi nañu kagul xanaa lan la ci kagul yi. waaw mais maa ngi ñaan ñëpp jàmm ñaan Sénégal jàmm yéen journalistes yëpp maa ngi tuub tey jégalu di leen ñaanal jàmm di leen ñaanal salaam lépp lu ñu leen fi def rek loo xam ne méngoowul ak seen liggéey ngeen baal ñu àq parce que liggéey bi benn la parce que liggéey bi dafa metti maa ngi leen di ñaanal jàmm ak salaam di gërëm nag aussi tamit booy yi nga xamante ne sama école de lutte la suba ak ngoon guddeeg bëccëg ñu ngi sonn ci man école de lutte bi ñiy toog fi ñëpp ci kaw tribune maa ngi leen sant di leen gërëm di gërëm ma jigéen xam nga ma jigéen sama seex la te dama ko bëgg loolu bokk maa ngi gërëm waa Canaba guy gi wol waa Canaba Boucher wol waa Canaba